Monsieur le ministre de la Jeunesse, de l'Emploi et de la Construction citoyenne, chers amis, chers frères, Mamay Niang, Madame le ministre de la Santé et de l'Action sociale, professeur Awa Marie Coll Seck, honorables députés, distingués membres du Conseil économique, social et environnemental, Monsieur le préfet, Monsieur le maire, chers frères, chers amis, Aliou Ndoye, Mesdames, Messieurs les élus locaux de la région de Dakar, Monsieur le directeur du service civique national, Colonel Wardini, nous vous saluons. Monsieur le président du Conseil national de la jeunesse, chers jeunes frères, Maître Aliou Sow, chers jeunes du Sénégal, chers invités, defe naa ne mbir mi bu fi yemoon sax neex na ba pare. Xanaa dañuy làbbali. Monsieur le ministre wax nga ko sànq, bilan plus que satisfaisant. Li ñuy tàmbalee dañuy sant suñu borom ndax le 1er août bii passé président Macky Sall daf ma yónni Guédiawaye pour me lancer ci turam les vacances citoyennes 2016. ñoo ngi sant suñu borom biñ ci duggee ci jàmm tey weer passé monsieur le ministre nga ànd ak le directeur du service civique national le colonel Wardini ànd avec le directeur général de l'ANPEJ ak structure yi nga yore yépp ànd avec le président Aliou Sow président du conseil de la jeunesse taxaw ak collectivités locales yi ànd ak la jeunesse du Sénégal wër Sénégal du nord au sud de Dakar j'allais dire à Kédougou jaare Matam wàcc Ziguinchor dugg biir Bawol ak Siin ak Saloum tey président yónni waat ñu fii pour clôture des vacances citoyennes. Dinaa la féliciter li ma lay féliciter du 3 milliards yi nga joxe ci financement du domaine agricole communautaire yi nga xam ne moom la le président wax nga koy mettre en œuvre gis nañ li nga def Itato gis nañ li nga def CFA gis nañ li nga def feneen li ma lay féliciter du ferme agricole yi nga xam ne moom ngay def ci ren def nga ci 14 mais bul fàtte objectif bi le président jox di 144 ci ñaari at duma la féliciter ci action socio-éducative yi duma la féliciter programme bi nga def ak professeur Awa Marie Coll Seck ci santé li ma lay féliciter mooy état d'esprit bi nga dugal ci jeunesse bi. président dafa ne vacances citoyennes professeur Awa Marie Coll mi ngi woon toog maa ngi toog ministre yëpp toog nga ne président vacances citoyennes nga ma jox mais ren damay def vacances républicaines état d'esprit boobu loolooy citoyenneté loolooy Sénégal sànq gis nañ ko ci artistes yi déglu nañu rythme Casamance déglu rythme sama mbokku séeréer déglu rythme naar déglu rythme réew mi yépp c'est ça le Sénégal. Le Sénégal est fort dans sa diversité et dans sa complémentarité culturelle loolu ak gëm sa bopp état d'esprit boobu man loolu lay féliciter ndax loolu la le président jox comme mission. maa ngi féliciter it ministre de la santé et de l'action sociale mbir mi dinaa ko clôturer mais jeexagul professeur Awa Marie Coll ci kanam dina ànd ak yow ngeen dem Grand Médine expliquer waat nit ñi lan mooy couverture médicale universelle di programme bu important programme phare ci action wu président Macky Sall expliquer davantage santé de la reproduction jigéen ñi nan lañ leen war a aar expliquer jeunes yi it nan lañ leen di aare
loolu pour que investissement bi ñuy def nekk investissement boo xam ne du doon à perte ndax capital humain lu am solo la ci réew. maa ngi féliciter le directeur du service civique di féliciter ce service yëpp ANPEJ gis nañu chèques yi wante chèque important na li ko gën a important mooy jom ji nga xam ne moo lal liggéey bi nga xam ne moo lay permettre chèque boobu mën a fructifier donc état d'esprit dellu si. maa ngi féliciter le PRODAC mais dinaa beral loxo président Aliou Sow président du conseil national de la jeunesse gis nañ ko ci télé bi foo taxaw na fa. am na bés sax ma gis leen ngeen di ji ay mangrove te soo leen ay bot nekk ci ndox bi ak jeunes yi te ma xam parfois liy dox ci biir ndox bi ma jaaxle lool ma ne j'espère que sama ministre bi dana dellu si ci jàmm mais yàlla def na nga dellu si ci jàmm. mbir mi wax naa ko jeexagul ndax tam 22h incha allah bu ñu seetaanee Lions yi contre Namibie defe naa ne di ngeen def clôture à 22h avec l'artiste planétaire le ministre Youssou Ndour à 22h loolu mooy tëj vacances citoyennes 2016 yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal.